képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax. jamono jii ay quartier yu baree bari ci Touba di dund ay jafe-jafe yu metti ci ñàkkum ndox muy loo xam ne lu yàgg la waaye jamono ji mën nañ ne dafa yokk. mu mel na dëkk bii di Touba lu ëpp fanweeri forage mi ngi fi da jamono ju nekk Touba di gën a am problème ndox. may laaj lu xew lan mooy problème bi. jàpp nañ ne lu mat fanweeri forage fu mu ne ndox war na faa mën a am ndox mu doy. may laaj lan mooy problème bi, lan mooy problème mu ndoxum Touba mii ngir yàlla nañ ñu leeralal, ndax jàpp nañ ne fanweeri forage bu nekk ci biir dëkk bii xel na nguur ndox di fi manqué, waxumal nag fanweeri forage yoo xam ne si teg na. beneen bi ci desit ab laaj la di ko jëmale ci borom xel yi maanu da ragal yàlla. ndax gis nañ ne forage bi nga xam si mooy forage ndox mu neex mi benn lañ ci xam ci Touba, muy forage ndox mu neex benn lañ ci xam ci Touba. de mos ñoo dégg ñu ne ndox mu neex dafa manqué Touba. may laaj ba xam benn forage mën na ëpp doole ñaar fukki forage. loolu li ab laaj la. ne wax ji kat mosuma dégg ñu ne ndox mu neex dafa manqué Touba. da ndox mu neex moom mii benn forage lañ xam ci bu koy joxe ci Touba. léegi benn forage naka la mën a ëppee doole ñaar fukki forage. ab laaj la nañ ñu leeralal. en tout cas daal moom askanu Touba ñi ngi dund ay jafe-jafe yu metti ci wàllum ndox. yow mi nekk ci sa kër tëj sa robinet mu xelli nga bëgg a raxas nga bëgg a fóot nga bëgg a sangu bis boo jàppee ne lépp baax na xanaa ci sa côté, mais ñenn ñaa ngi dee. ku ko wax ak ku ko waxut askanu Touba ñi ngi dund jafe-jafe yu metti ci ñàkkum ndox. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. jërë ngeen jëf.